jeex naa leen màggal naa leen ci lu ngeen nekk naka suba gi naka samedi bi bàyyee na ngi ci jàmm ah yaakaar naa ñëpp yeewu ngeen ci jàmm ak salaam am taw fee ah jàmm ju baree baree bari sama gars yi comme ni ma ko waxee ah maa ngi ñaan fekk leen ne ñëpp tamit ngeen nekk ci jàmm ah pour ma mën a jàkkaarloo ngeen wax ak ngeen man maa ngi ci sama jàmm ju baree baree bari ah di ñaan mu yokk dafa am loo xam ne bi ma yeewu dama ko gis ah indonation bi nga xam ne am na Sénégal mais quand même c' est trop kon ñëpp taa. Mbir bi yëpp taa est ce que loolu c' est normal je suis occupé est ce que loolu normal na mbir di taa nit ñi amuñu fu ñu jaar nit ñi di dugg ci biir ndox yi di ci dox salté bi di dugg ci seen yaram micro bi dugg ci seen yaram mais loolu day rey loolu day rey ay kii lañ joxe mooy feebar boobu noonu te di sax kii feebar boobu ay conéra lay joxe conéra lay joxe parce que nit ki dox ci biir ndox mi xuus ni mu mel mais nañ lay defar ay canal canal yoo xam ne ndox bi dina ci jaar Europe loolu moo tax fu ne nii xoolal bu tawoon léegi xoolal mbedd maa ngi taw mën naa leen wan léegi mbedd mi léegi léegi génn ngeen gis mbedd mi mi ngi taw taw bu fort mais ndox mi amul fu muy taa loolu war nañ ko mën a dépassé xool leen Touba ni mu mel sama gars yi ndox bi dafa fees dell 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 ci biir dëkk bi Macky Sall joxoo cër waa Touba Macky Sall fonkal waa Touba joxoo cër waa Touba fonkoo waa Touba joxoo leen respect beeg gëdd bi ñenn ñi nga ko jox ñenn ñi non mais Touba yëpp nga ko wax a jox ah Sénégal fépp fépp fooy dox ndox mi dalay tee su tawee rek ñëpp am problème mbedd yi day taa loolu baaxul nga defar ay canal nga defar ay canal ndox yi di ci jaar di dem Macky Sall li moo tax kenn mënulaa bàyyi ah dama naan Macky Sall Macky Sall mais après nit ñi naan bàyyi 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 mais kenn mënu koo ba parce que li ñu war a wax dafa bari affaire ministre yi nag gouvernement Sénégal bi nag ñaata ministre ñaata député ay 50 Europe sax amul loolu ay député yu nelaw ministre yi moom Macky Sall daf leen def comme ay jaba day takk di fase rek ku mu takk bu paree ci yow fase la jël keneen est ce que loolu normal na sama gars yi li ma metti bari na dama war a génn nii 4h moins 10 minutes dama war a liggéey. Mais dama koy wax Macky Sall gouvernement bi da koo def comme néegu sa yem daal maanaam day takk su takkee bu demee ba ci kanam mu fase la moo naam mu bàyyi la wor la traye la dàq la ah Eva Marico lu mu def deful dara soxna suma respecté la ku fonk boppam la ku yiw la waawo Eva Marico yéen ñëpp xam ngeen li may wax soxna su jàmbaare la soxna su yaru la su fekkee li may dégg dëgg la ndax Sénégal dañu bëgg nettali ah kuy wax tamit foo nga leeral nag lu ko may dañ lay teg gàcca su fekkee am na Macky Sall tegu ko fenn na ko bàyyi mu continuer liggéeyam doxal kooku royukaay la kooku dafa baax du dëgg beneen bi ma ci teg mooy ndox yi taa ci buntu kër yi ndox yi taa ci mbedd yi nit ñi mënuñu génn nit ñi mënuñu dem fenn nit ñi mënuñu dox Macky Sall lu waral loolu pale bi du taa banlieue bi ñooy sonn ak dëkk yi ci kaw ñooy sonn ah est ce que loolu c' est normal bu Sénégal tawee rek ñëpp am problème intonation bi dugg caaro yi baali yi partout ba suñu koñ fépp ay taa fépp taa fu ne nii kenn mënul génn dem fenn ndax taa bu metti mais loolu c' est pas normal na créé ay canal na jël prisonnier yi mu tëj ay 100 mètres 200 mètres 300 mètres ay ponkal lam ponkal lañ li ma leen waxoon na leen yóbbu ñu bay ceeb bi ros bee Sénégal di ko dundee na leen jël yóbbu leen ñu gas canal bi waxoon naa ko mu yóbbu leen ñu gas ndox mi la te guerre bi mu jëm west nord ak sud waxoon naa ko fi te li ma ko wax noonu lu am importance la na leen jël ñu gas jeunes yi nga xam ne ñu ngi toog liggéeyu ñu parce que amuñu métier ndeysaan amuñu lu ñu jàpp duñ sonn na leen jël fay leen ñu liggéey gas canal yi Sénégal yëpp am ay canalisation mais su ko deful Sénégal fu mu tawee rek maara day taay day doon géej Touba nag moom duñ sonn man Touba laa dëkk Touba duñ sonn ndox bi mi ngi taa ba ci jumaaja ay Macky Sall génnal nga jël avion yi wala nga ñëw manq ndox mi ndox bi bëri na Touba c' est pas normal dëkk bu mel ni Touba di am problème Macky Sall nga koy dégg te lijjantewoo ko ci 48 heures c' est pas normal yebalal oto yi avion yi ñu ñëw manq ndox bi tuurala ko ci biir pale bi ba xam nu muy mel pale bi nga génnoon tey mu fees dellal ndox oto yi sax mënuñu dem nooy def doo am problème joxal waa Touba seen gëdd ñu ay taaliba sëñ Bamba lañ ragal féete day xañe wërsëg Serigne Touba lañu gëm Touba lañu am joxal Touba cër bi ak gëdd gi ñu yelloon mais mënuloo nekk fii nekk président yow doo def dara
yow dal xaaliss ngay jël ñen ñi nga koy jox di len jox xaaliss suuf ñen ñi faalé wo len man dama lay wax deug en tant que suñu président ñu tégg la ci réew mi wa Touba jox len sen gëdd wa Touba ci bopam jox len sen gëdd maki dégage bobu du deñ maki dégage mille fois maki dégage joxal wa Touba sen gëdd ndox ma ngi mi ngi ta fepp ndaysan dama joy man na len won image légui ngeen gis ko yeen sax gis ngeen ko yeen ni nek Sénégal est ce que ça c'est normal Sénégal di ta lu ko waral est ce que ça c'est normal sama gaay c'est pas normal Sénégal lañu am ci bopam indonation bi metti na banlieue bi dañuy ta hein Touba dañuy ta fenen dañuy ta dafa metti nagas ay canalisation ndox yi li ci jaar mi xol fever bobu meuna wacc Sénégal maki def ñu bëgg ray ñun ñepp la bëgg poisoner billahi nakuma len maki bëggul Sénégal Sénégal sax daf ko ñorul kon nak sama gaay dama ñëw pour wax len lool damay wacc ni hein moy 6 minutes bëggon na ubbi ligne bi hein nit ñi dugg wax seen xalaat tu ci mais gaay dañuy dugg té ligne bi té man dama yakamti jot amul temps amul mais tamit faw ñu wax hein faw ñu wax day taw ndox mi day taw xol Touba ni mu mel hein élection bi mu ñëw kay di ci souf lañ ko doon té maki joxul gëdd wa Touba moto do fa am tous dul la fotel tay dul la fotel suba maki nga jox ñu ciir dul la fotel maki nga dik fa dul la fotel parce que ñun bëggu ñu la dañ la bëggul maki bëggu ñu la duñ la mësa bëgg Touba do fa mësa am dara do ko fa am kenn dul la fotel loolu mo la nakari moy dag sa xol motax nga bayyi le nonu gessu wo len instant bi mu taw ni ya nawet bi yoy dañuy bari yoy yu tijj yo xamne ku ñu mat ku ne da ngay am problème ah Macky Sall hein yabal auto yi ñu départ légui camion dem mank ndox mi soti lako ci buntu palais bi nga xol nu mi mel ci yaw nit ñi amuñu fuñu dox nit ñi wara liggéey xalé yi wara jangé xalé yi tuti sax mën nañ dé ci ndox mi ah Macky Sall arrêtez hein c'est fini li wala may defa bari jëlat na la hors antenne nak duma bayyi dé dindil ndox mi population bi ñi ngi joy yeen ñi may saga ak yeen bam sax sap amatuma kenn ko manam bayna la yalla yeen ñi saga ku saga rek jëlal 1000 fois fu mi am neex saga dafa metti ram rew ngeen xamani ngeen kuy wax deug rek ngeen nek diko saga wala ngeen koy wax ju bon hein est ce que lolu c'est normal bu nit ñi wax na ngeen dik te leena wone Macky Sall la moy nek ci ginnaw tatil bi nan tak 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 di saga nit ñi mais sama saga ak yow 1000 fois gëno ma ndey gëno ma bay fu mi am neex ko wax deug rek ngeen nek fi diko andi ay problème est ce que ça c'est normal damay fayu kay Macky Sall la rek moy nek ci ginnaw bi ak domam am sall ak ñoyu kuma saga jëlal joxal na la ko waaw waaw dañu sonu dañu tayi Sénégal dafa metti Sénégal dafa metti nit ñi dañuy joy nit ñi dañuy joy gudd dañuy joy beccëk dund gi metti na liggey amul lepp Macky Sall mo ñu ko tek ah gouvernement bi mu jël ko def ko comme kërëm kër jabaram di tak di fasé rek c'est pas bien ça gouvernement Sénégal dafa wara am loi bu normal ministre jëru muy bari député yo xamne dañuy nalaw bay yuut man jël leen ba sax mo ga ño xamne doxalu ñu dara ci Sénégal lu seen di poste ah député dañuy nalaw bay yuut ministre jëssu ñu xaaliss diko noosi député rew xamna bu baax limay wax xamna fuma ko tek xamna bu baax lima wax sosuma degluuma ci kenn da ngeen ko def sen domi jangew ñu Sénégal man na maangi non sen domi doxu ñu ci de sen domi yaangi Europe sen domi yaangi fi di jang ñun rek la ci suñuy dom nek damay mer Jeyna Diop damay mer Jeyna Diop parce que lu upp tour ah sama gaay lu upp tour Sénégal lañu am Sénégal man su bay wax fofu sama tension day yek té lolu baxu sax ci man mais damay wax ci sa ak xol parce que Sénégal dañu sonu sax suñu ñi ngi joy indonation baangi ni man na mi dik nit ñi am problème courant bi doyul ndox amul Sénégal c'est pas bien ah lan moy problème bi na défar canal yi Sénégal dëkk bi dox dëkk bi marché normal nim doon doxé mais mënuñu nekk tay ci ni mënn mi dund gi liggéey amul jeune yi amuñu luñu japp Macky Sall aki mo lepp bu falé ki tay bu suba mu folé ko fal kenen est ce que lolu rafet na sama gaay c'est pas normal Macky dégage Macky abal ñu yaax nga Sénégal tenga Sénégal choono ni nga ñu ay problème bi nga fi jogé ba légui Sénégal bougé wul mettre parce que da nga ay gaaf yeen ñi faral Macky Sall kuma ci saga ak yow bam sax kuma saga damay fayu ak yow fu mi am neex waaw lu ngeen wax rek wax ngeen ko sa won bop duma baye kenn légui ak yeen fu mi am neex ha
Sénégal duñ sonu innovation xolé touba ni mu mel dem nit ñi xamu ñu luñu julli fuñuy lan seeni bassak ak seeni sidiada ak fenen ak fenen na xol bu baax limi def Macky Sall dégage Macky Sall dégage lañu wax cache toi jël say bagage nga genn palais bi abal ñu sonu nañ ci yow doyal nañ ci yow sekk Sénégal duxul duxul sax mo waxana luy dox duk sax defuko bay jema dox lepp Macky Sall mo ñu bloqué dafa metti sama gaay ku waxu ku wax rek ñu dama say tank man kituma ragalu man linguer la 33 mam da mel la amay Sénégal bété pire waaw waaw damay wax di ngeen ma gissal fan yépp ba tok rek parce que dama nekk ci sama job mais suma libéré ni dama len may tam gat wax ci lu am importance dem kuma sag ak yow ku and ak man dira jëf yalla na yalla fay Sénégal nga bëgg fu mi am neex sama temps jonne ici à 2 minutes sama gaay bëggon na ngeen dugg ci wax seen xalaat mais temps bi dafa job heure bi job na temps amul hein yeen ñi yégg sama vidéo yi feulé YouTube bu len ko yégal s'il vous plaît hein bu len ko yégal fen dam len ko ñaan hein bayi len ko fi mako def sama page de man ma mom sama vidéo hein bayi len mako fi bu len ko yégal ci YouTube bi togn baaxul bu ken yégal sama vidéo ci YouTube bi s'il vous plaît dimbal leen rek ngir yalla xamna ni ci ngeen liggéey ci ngeen bëgg am xaaliss xañuma leen wursak bobu nga wooma sax ñaan ma xaaliss ma may la ko moma gëna nga yégal ko dam len ñaan rek deeng indonation bi metti na Macky Sall mankal dox mi di di fi dox mi defal ay kanan Sénégal wona dépassé lolu sama gaay xolal gaay layla la ay ma xop hein rew yi nga xamne ñoo ñu jégué ay ma xop exemple ma xop mën nañ jé exemple ya ci ma xop xol ni mu doxé ma xop affaire ni mu baxé rew mi da fay sét gouvernement bi défar ko bour bi nekk ci mais Macky Sall defu dara Sénégal Macky yegul na sax ñu ngi dundu wayé lén c'est ce que ça c'est normal Macky yegul sax ñi ngi dundu yegu ko sama gars sama heure jotna ku bëgg dugg sama nga dugg ñaari personne rek la soxla yu wax lu am importance en ligne bi ubuwal nako luma ko wax 0041 la 77 0041 77 la 90 76 210 deux personnes wala trois personnes yu ënd lu am importance rek ci mbënd mi ñi ko dund wala ñi ko giss han wala ku ci am problème nga dugg wax ci ñaari baat rek ñaari baat rek la leen ñaan bu mbari parce que damay dem temps amul affaire yoy nono je suis occupé su ko defé ngeen indi wax ci su ngeen sa ko soxo ligne bi day xaw wax day xaw réseau bi day tak dal ku tagé rek bu ngeen mëna dugg da ngeen xaar kenn genn kenn ki ñi may wo fi buñ mo fa ni mo fi bismillah wa xamé tay man do yaay la ni day yaram tak sama yaram tang na fal innovation ba xana gisu ko fa gisu ndox mi ku bax lol dafa miti bëna wa dé tay mom la yaram tag lool torop sax tay mom wax dëgg yalla Macky Sall wonna di ni ndox mi tay waxé nga dënd waxé nga dënd mais Sénégal dé tay bay bo ñu bako non rek du dem dé du dem dé man jaay man ma la wax dëgg la bo jëw waju sax bay dem na rek ku mëna am porox dal bay xalé yi ñu jaa sax ci gal gi sax moko tané dëgg la génial ya ci gal bi tous les jours damel leen nañ ba paré comme dé nañ ba paré nak xalé yi ah nañu jël gal yi koroba ñi ku mëna dugg ci taway mu lay wax tax njabot tax mo tané ku fa tok sacrifier nañ leen dé nga bu yaan dëgg da ngay sey ñu yaakaré la 100 francs bo joxé ci kër sax do ko mëñ dëgg bu gënalé mu nil leen dañ na wa dé dem kenn mënu ko wax dé dëgg la dëgg bu wéwé ah non lepp kenn mënu ko lepp kenn mënu ko lepp kenn mënu ko parce que Sénégal mo metti ci bopam Macky Sall liguey pour Sénégal Sénégal dafa metti hein ndox ma ngi don di ta ci dekk bi tax fasene ci jël ben solution xala ci ko ci aduna mo tax fo ñu waxe ak xol parce que tawit deug neexul Sénégal dañ ci sonu rew mi ñun ñep ñoko bokk Macky boko mom inondation bi ay at ngi ni ñu ci wax kenn mënu ci deureum mais nañ gas nañ gas ay kanal ah ay canalisation mu ko def ci am rew deug la ah rew mu ta am canalisation nak rew mom wax deug yalla yaakar tax taxul ñuko ci am deug la jërëjëf ku baax merci beaucoup jarum am yaakar tax jërëjëf ku baax merci beaucoup dañu jëm soppi dal té ni seen ndoxit rek deug la ni jëm tax mais ku jëm tax mais jëmu ñu fi dara
maki djemo maki ligeyul maki essayul maki djemo def dara ko Senegal dara yaangi djem mais ku djemul mom neexu ta japp ne dekk la ko bax merci beaucoup ko bax djerejef la djerejef li ngeen am sala djerejef comme li wax rek na keneen dugg ci wada wala ñaar ñett wa ligne bi sa touré na mais djel len dugg ci len hein comme nima koy waxe rek ay 3 personnes lay soxla dama wax ak yene bismillah yay far gérant wa déloja bu baakha ba fan bay am jamm bu baakha ba wa ñi ngi sant bu baakha ba nga ba wa ci xarla takar wa ñi ngi jamm bu ba cheikh ñi ngi di siwu xol ñi ngi bëggé bu baax nit ñi sa ginaaw ñu di la support bu baakha ba ndëg la jërëjëf ku baax ñoo bokku lu ñuy xex te xol la ci sam ba mu jamm ak yaay ñi saga dox suuf non bu len tontu ma ñaan loolu ngir yalla bu len tontu Dumalen tonto. Yeah, xolal neena ñu may ñu jamm ay patte ma ngi li ay patte xoma ay xoma nan tiens leg ay ma ko gëna bañ man mag bu ñak fayra waaw ci Sénégal lañuy wax de limay wax ni pour Sénégal kessé la limay wax ni pour Sénégal la li dafa am Sénégal ñu dëpp nek Sénégal ko kenn war ma ci nek di ma saga ba nga ma wax ju ñaw mais dafa lar indonation bi fepp la am ci Sénégal ba mais ñu ñu support dañu ci ginaaw ñu support bu baax wala never worry never worry ci ginaaw xamal lool yow ci ko quoi le live ni support jere jeuf borom bax merci beaucoup comme nim ko waxe rek ah sama gaay ah du lu xat ci nak bi munu dugg qu'est ce que tu veux quoi chérie on y va comme nim ko waxe rek yeen gi nga xamne yeen gi saga nday di mo wax ju ñaaw bismillah ko bax dugg sen assalamu alaykum ma alaykum salam ni lay deg mën nga wax ko bax bismillah waaw jërëjëf ñu ngi lay jaay ñu bo té juste ko wax tuddi rek 3 minutes 2 minutes sax ma nga xamé mom Sénégal du abaté mom ndax yi dina dina taa Touba dina taa Diawara dina taa Sénégal dina taa fepp ci mon mais man damay wax ñi nga xamanté wañu lay dégg ñi lay dégg dé ko baax ñi lay dégg pa comme ni mako waxé rek sama gaay yi taa amul jot amul ha dama waxal gën ni dem qu'est-ce qu'il y a laisse le tranquille s'il vous plaît dama waxa gën dem dama jikon di len wax lu am importance la mbandi mi lañ bëgg mu joggé fi mbandi mi lañ bëgg mu abal ñu seigne fall commencé wat na comme d'habitude sama gaay yi xam ngeen ko bismillah ay way sama téléphone bi mën ta arrêté bismillah allo wa ko baxar 1 minute tu veux quoi chérie allo allo ku baax ñing lay dégg bu baax bismillah yëkëti sa carte ci kaw waaw mo am ñu dégg ci nga wax ci dina tax wa intonation bi wa lo ci wa wa da ci son na torop man mom mëna la yar sax mo kuus ba taw mo dem na fay ci ma nga xéel ak yëm ci lay parenté dama wara xëñ da ngay dégg te bir Dakar na nek parcel bo demé parcel bandier bi bo demé amul fo tek sa tank jaar sur mer xam nga fa lañu jott ci côté jaaré bobu tolo ci côté guiss ñu dafa lañu jott ci ci moy mo tay mo ki manko ndox du fofu nonu wa fo tek sa tank kéro dama dugg ci bir ndox xol ci ma tek sama tank la rox wa way dama dugg ba sama tank di dess ci ñu wa ndax ndox ni bo wax na ba bali ñu gëna sonu yépp ñu gëna sonu li metti ci ñun lay metti ñun di def ci bali bi ci yaar ci rawale ci yalla lañ ko def ci dëkk bi hein man ñu ligay ndax nit ñi ndax jaamu yalla yi mais jël milliards yi rawale ci ma xamul dëkk ba nga ni ñu ko bëgg dé ak ndox bari canalisation yépp fat ci fi jottal am sax fat na far dëgg la Jason. Non, sonne ci magi. Sonne ci magi. Magi dégage.
dafa la neex ci yow ba kenn laal la xoola képp ko la saaga rek doxoo ko ci suuf ma xorom jobal na yeen. Jërëjëf merci beaucoup jërëjëf ah li may wax saa sa ne rek bu leen waxee xool bu kenn saaga saaga baaxu rafetul àllu ci ak taalib yi ah dañu wax lépp ci ak taalib bi man ñi ma saaga ñëpp delloo naa leen ko ah ñeen ñi baal naa leen ah yéen ma gën a xam intonation bi la ñuy wax rek sama gars yi ndox mi bàyyi na ci dëkk bi Macky Sall naanal ndox bi Macky Sall génnal naan ndox bi intonation bi metti na baalee bi ñu ngi jooy bisim naa ñu baax. salaamaaleykum. aleykum salaam. ey ah waaw ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. waaw delloo ziar bu baax bu baax. waaw mais waxtaan am na solo trop ci affaire Touba bi mais nag. mu dama sori sax foofu noonu parce que Sénégal moom du avancé Macky Sall du ko defar mais ñi nga xamante ne yéen a dugg di saaga ñun dañuy gas dañuy ree dañuy fo ñun ibu kii ibu wusib bi pour que ku nekk tee di ko saaga di ko daggari saaga yow bopp yi tee yow laay waxal yaa soxna soo mu mari yow mari kenn xamul loolu ndiroo nga mën di kaña da bopp yi tee yow góor ku saaga jigéen da nga mën ko amul nday amoo bari. amu solo fekk seen jotu nday bàyyi saaga gi saaga bii kii ñu ne saaga doomi jàmb la. soo ñu leen soo ñëwee day wax. nekk wax sa xalaat mais ñun newuñu fii nit ki ibisa comme bu la wax ku nekk ibisa si ñu dëkk sa ndey saaga fii ñëwuñu pour ay saaga. yéen it dugg si suñu di saaga fekk seen jotu ndey ngeen bàyyi seen saaga yi. seen sarab ndey bi ku fi saaga sarab ndey. ay sama waa ji moom it wax nga lu ëpp de yow yaa ngi tere saaga waaye. waroon ngaa bañ a saaga nag baal leen nag yéen ma gën a xam am jët sama gars yi nit ku nekk am nga droit wax li la neexaa ak li la arrangé li nga bëgg ñii saaga man du ma leen xool dama leen ignoré parce que wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge rek la dëkk ah fa lay delluwaat kon man ñëwul takk sama yaram laalu ma parce que man xam naa ne kii saaga du jàkkaarloo man di ma saaga déedéet waaye ay dootoo ko defati boo ma saaga jëlal lépp aki moo ko yenn ko yóbbu ko seen biir kër seddale ku nekk plaat mu lekk sama gars yi indonation bi moo taxoon may wax indonation bi dañ ci sonn dëkk bi taana dëkk bi bax yi dañ dox ah dëkk bi nit ñi sonn nañ nit ñi dañu sonn ah yéen da ngeen gisul nit ñi ni ñu sonnee est ce que gisul ne Sénégal nit ñi ni ñu sonnee nit ñi mënuñu génn mënuñu dem fenn ndox bi moo téye ñëpp ndox bi moo téye ñëpp mécanicien bi dégg li wax mënta liggéey keneen kee keneen kee maçon beeg ñëpp ci yam ndax nag dëkk bu taa xale yi mënuñu jàngi jéy leen seen doomi pot lamp yi baaxul courant bi day rey de day rey de day rey de courant bi muytu leen ko courant Sénégal bi baaxul muytu leen bu baax a baax a baax a baax a baax waaw courant bi day rey gis ngeen ko noonu bu tawee ndox mi taa bu ngeen deful attention muytu leen bu baax xale yi téye leen xale yi téye leen xale yi bu baax bu seen doom yi di jàngi jarna sax ngeen téye leen parce que xale yi du ñu mën a jàngi dëgg neexul ndox mi taa ci dëkk bi wuurul mën ngay dox dugg ci benn kàmb mën nga teg sa tànk rek pëtax mën nga teg sa tànk dara màtt la mën nga dugal sa tànk am lu la dagg mën nga teg sa tànk am lu la màtt nga jëlee ci infection boo xam ne ëllëg da ngay ñàkk sa tànk jaru ko Macky Sall respecté population sénégalaise ni ñuy dund dafa metti dafa metti Sénégal dafa metti dafa metti jàppale leen dindi ndox mi ba mu set wecc naan ndox mi ba mu set man Macky laa bëgg mu naan ndox mi indonation bi Macky moom laa bëgg mu naan ko bien sûr pourquoi pas bu ko naanee xam ni mel xoola ndox bi li ci nekk lépp dafa ñuul dafa salté ndeysaan ndox bi dafa tilim ndox bi li ci nekk ci salté ak so poison ak poisson liy rey dafa bëri ah yéen ñiy génn xooleen bu baax fi ngeen teg seen tànk te foo ngeen génn xoola ñu yor table yi di lal yor seen njaboot bëgg a dund seen njaboot fu ñuy lal ñiy liggéey jaaykat yi fu ñuy lal amuñu ko ah taw bi naw day téye nit ñi indonation bi mooy téye nit ñi tax nit ñi mënuñu génn mënuma jëlaat beneen appel ngeen jéggalma damay dem ndox mi moo tax te ñooy lan la ñu dundalee seen jaboot Sénégal dund gi metti na courant amut ndox yi amul ndox ndox mi naan ndox robinet yi amut ndox amut normal la te guerre bi yegseewul ci kër yëpp dafa jàdd fii jaar fii jaar fii loolu Sénégal rek la am Sénégal rek la am Sénégal rek la am canal yu baax sax amuñu ko taw baa ngi nii ndox mi taa ci dëkk bi dafa metti Macky dégage Macky dimbali ñu Macky may ñu jàmm Macky sonal nga ñu Macky dégage Macky sonn nañ ci yow Macky tayyi nañ ci yow sama gars yi lii laa leen indi woon seetaan leen ko ku nekk jëlee ci xam-xam ku nekk jooy ci li may jooy nii yéen mën ngeen ko li may def tamit mën ngeen ko dàqma leen ko dàqma leen a wax gënuma leen dëkk Sénégal ñoo bokk ci sunu Sénégal mais xëy na man fi ma jaral man rek maa ko xam ba mu tax may génn nii di wax dama leen ñaan ngir yàlla rasulaay ngeen wax Macky Sall mu tànk ndox mi ci mbedd mi dem Touba lépp lu mu fa war a def mu def ko nañ waxate dëgg màggal Touba baa ngi jege nañ waxate dëgg ñi ngi waajal màggalu Touba bi ñii la ñuy def buñ soxlaa réew mi di ñëw di sukk di raam nga leen di ñaanal buñ demee ba gàdd réew mi sax duñ la xoola ci duñ la faaleeti te bu ngeen jaaxlee ci dikk kon nag am leen ngor Macky amal ngor
bu faté ba ngay dem di nek sa plateau ci bu jeul bob nga xamné gis nañ ko fepp ci internet bi yaru lol ñu jox la jeul fonk la respecter la nga wone fi yalla sénégal yépp bëgg la lolou nga doon wone na continuer nek ci yow mais nekatul ci yow dañ ñu trahir dañ ñu wor mak sonu nañ ci yow tay nañ ci yow nek len ci jamm sama gaay ma ngi wacc ma ngi def heure bi jeul na eh lu neex do day way fi la mëna yam bu mu yegg youtube nak nañam ci sama page rek fi yegg guddi may supprimer ko ana neex kuma saga bal na la lu len neex wax len ay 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 ñi bëgg dugg ci bismillah allo ya sona ci jiana wa santre ya ci jam wa ñi ci jam bu ba wa sona ci man ci live bi wala nek mo ci live bi wa yaangi ci live bi de yaangi wote amerique yaangi ci live bi wa koy ñi nek ci live bi di saga di la saga live ko waxal nañu katte sen bay arrêté sen saga yi suñu mëne deglu di leen ci la son deglu suñu mënul ñi wala kay sen bop ku deug deug la ndaysan mo gën ni nek ci live bi di la tanka di la saga nit ki doko bëggulé sétan wala li nga luy wax neexu la wala kay sa bop parce que invité wu la pour nga sétan ko par la force wa do ci nekke nara te saga ko wala nga koy wax du n'importe quoi nga kat sa nday genn live bi wala ke sa bop ndaysan deug la ñoñu nekk na ci live bi di commenter di saga ñoñu lay waxal do bu saram ndayam yoyu tekku ñu saram ndayam bay len ci ngeen di saga ku fekke live am neexu len ngir wala ke tan bop ko tewu len bu ngeen setan ko deug la ndaysan jere jef wa lool la amul ndaysan jere jef merci beaucoup jere jef sonna ci ñu ci yaal partout sénégalais fepp mu nekk rek malaysia de la magal en ci saga ndaysan xam nga rek amna am solo te wax deug yalla saga mom baaxu saga rafituna mais dama xamne seen xel mo tollu fofu rek sénégal lay xexal ñoo bëgg dëkk sénégal amu ci ben intérêt kenn fayuma ci dara seen tuma ci dara sama réew la rek te yaakaar na ne man mi xass man mi tok fi ci europe li mu metti ma waxtuma la ak yow mi nekk sénégal wara gene leg sa buddu kër ndox mi teena ci buddu kër bi ba nga daw du gaat sanje bon mëna ñoo jangi metti na trop motax rek may wax waye du dara ndaysan yalla ñëpp am jaamu yendu len ak jaamu ak salam yalla ñëpp am jaam ba na ñëpp ak na ñëpp ma ak jere ngeen jëf wa salam merci beaucoup.